أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الباب المفتوح صلاة تعجل لنا بها فتح باب الفرج والفتوح وعلى آله وصحبه وسلم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk yi ñuy seetaan fii ci Ndaxkana TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare di leen ñëwaat ak yéen ci émission yi nga xam ne dañ ko daan faral di amal yéen fii muy émission yoo xamante ni bii yu am solo la ñu doon ko daan joxe tey nag dañ ci indi woon benn tomb boo xam ni wala ay tomb yoo xam ni bu ci nekk fas yéene nañ ko jàngat ak yéen incha allah te mooy alxasadu mooy iñaan gi nga xam ne doomu aadama bi maanaam daf koy jikkoo yenn saay mu nekk ci moom mu koy iñaane doomu aadama beneen moroomam loolu lañ leen fas yéene indil incha allah tey jii alxasad nag dafa nekk mbir moo xam ne mbir mu danger la mbir moo xam ne yàlla ci boppam moo njëkk a jox nit ñi pour ñu muslu ci ki nga xamante ni bii xasad googu da koo dal te bu ko dalee mu tudd alxaasidu ki nga xam ne mooy aji iñaan ci ndax yàlla muy wax ne wa min sharri xaasidin iza xasada ak ayu iñaan ak ki nga xamante ni bii maanaam dafa iñaan ayam ñu ciy muslu kon ki nga xam ne dafa iñaan kooku am na ay woo xam ne dafa nekk ci moom. loolu tax ñu ne fa inna min al umur al xaarijiya allati tufsidu al alaqa bayna al azwaj al xasadu wal ayn wa sixar nee nañ yi nga xamante ni bii mooy yi yàq diggante relation yi yàq diggante ñi nga xamante ni bii dañoo amoon ay relation wala diggante bi nga xamante ni ay kii lañ ay couple lañ li ko gën a yàq mooy ñett yi mooy alxasad boobu nga xam ne tey jii moom lañ fas yéenee waxtaane ak al aynu mooy bët mooy cat ak wala sixar ak njabar yooyu nag bu ci nekk ci maanaam tombul waaye tey jii dañoo jëloon alxasad lan mooy alxasad iñaan amma alxasadu fa huwa maradu qalbi min amradil qulub feebar la ci benn ci feebar yi nga xam ne dafay nekk ci biir xol moom xasad feebar boo xam ne dafa nekk ci biir xol loolu mooy feebar boobu ci biir xol lay nekk yusibul xaasidu wal maxsuudu maan feebar boobu nag dina dal ki nga xam ne mooy iñaane dina dal ki ñuy iñaane amal al xaasid fa innahu yaxuduhu al hamm wal ghamm ki nga xamante ne bii nag iyaazu billah yàlla da koo nattu mooy iñaane mooy nekk iñaanaakoon kooku li koy dal mooy dafay toujours doy fekk dafay am njàqare foo ko fekk dafay am njàqare ki nga xam ne dafay iñaan feebar bi njëkk ci moom mooy foo ko fekk rek dafay am njàqare bal rubbama yu jonn léeg-léeg sax dafay mel ni ku jinne sadda ñu naan diw dafa yore wala diw dafa nangam wala diw fekk na maanaam feebar boobu di iñaan moo ko dugg ba loolu di def tasif ci moom di jeexital ci moom wa yaxusuhul xabaalu xasadan li nixmatin inda xayrihi léeg-léeg mu mel ni ku alko léeg-léeg mu mel ni ku alko ndax iñaane gi ngay iñaanee xéewal yi nga xam ne dafa nekk ci ñeneen ñi waaw léeg-léeg nga gis nit desaan nga yërëm ko fekk na li ko dal yépp mooy dafa am feebar bu ne ci xolam te feebar boobu faj ko yomb feebar bu garaaw la mu day mel ni daf ko yóbbu ci ak alkaande ndax saa su gisee nit ko am ay xéewal rek mu daal di am lu yëg ci xolam am lu mu metti ci xolam mu daal di koy dundaale moom loolu daf ko yóbbu ba ci alkaande wa lidalika qaala alxasanu albasri rahimahullah moo loolu tax xasanul basri daani maa raaytu zaliman ashbahu bi mazlumin man xaasada nafsun daimun wa xuznun laazimun wa abratun la tanfam ki nga xamante ni bi mu ne mosumaa gis ku mën a tooñ ku gën a mën a tooñ ki nga xamante ni bi dañ koy tooñ nee na ndax foo ko fekk moom ki nga xam ne dafay iñaane daa iman day iñaane dafay nekk iñaanaakoon day iñaane rek day sax ci iñaan boobu ba pare toujours bu ne day am njàqare yoo xam ne day takkoog moom du tàqali koog moom mukk ak rangooñ yoo xam ne foo ko fekk day tuuru rangooñu xol lay wax boo ko fekk rek
dafa am lu koy naqari mu koy jooy te du ci man dara ndax bu fekkee dogalu suñu borom la boo xam ne moom la def ci nit ki yàlla defal ko teraanga yàlla defal ko xam-xam yàlla defal ko nit ñi bëgg ko loolu ndogalu suñu borom la moom moo ko dogal te dogalu suñu borom yaakaar naa ni képp ko xamante ne ni am nga lu la ci metti da ngay sonn loolu tax ba tey baadu salaf lenn ci ñi nga xamante ni yooyu dawal lañ ñi nga xam ne dañoo jiitu woon te nekk ñoo xam ne ñu baax lañ dañu wax ni alxasadu daa munsifun yafalu fi lxaasidi akthara min fi'lihi bil maxsuudi nee na xasad moom dafa mel ni dafa maandu ci ay atteem ndax li muy gën a jëfandikoo ki muy gën a attaqué mooy ki nga xamante ni bi dafay iñaane kooku kon maanaam ku maandu la ci ay atteem moo tax ku ñuy wax Samraqandi faqih boobu al-ma'ruf Abu Laythi as-Samraqandi mu waxoon ni nee na yasilul xaasidu xamsu uqubaat nee na ki nga xamante ni bi dafa am iñaan nee na juróomi mbugal yi lay am ki nga xamante ni bi dafa am alxasad ñu ne ko ban la mu ne awwalaha ghammun laa yanqati'u nee na foo ko fekk dafay am njàqare boo xam ne du dogg mukk du dog njàqare bi du dàgg wa thaniha ñaareel bi nga xam ne mooy mbugal bi koy dal mooy musibatun laa yu'ajjal alayha musiba moo xamante ni bi musiba mu dal ci kawam la te kenn du ko ci fay xam nga yenn saa yi musiba dana dal ci kaw mu nekk am na yàlla fay la ci waaye musiba moomu di iñaan ku mu dal ci sa kaw moom yàlla du la ci fay dara te moom ngay dëkkaale wa thalithuha mazmatun laa yaxmadu alayha maanaam ñetteel bi mooy foo koo fekk fu koo iñaan chaque jour nit ñi dañ lay yedd te yedd googu noonu dañ lay yedd maanaam yedd goo xam ne yedd googu kenn ku ko dégg du sant yedd googu yedd gi ñu lay yedd kenn du ko sant wara bi oha ñeenteel bi mooy saxtu rabbi mooy mer gi nga xam ne suñu borom moom la lay mere tax mbokk yi nga xam ne ñu yàlla subhanahu wa taala su la meree moom musiba dina la dal ndax yàlla moom merum yàlla yaakaar naa ne xajul ci kenn juróomeel bi mooy juróomeel bi moo gën a dangereux wa xaamisuha juróomeel bi mooy yuxlaqu anhu baabu tawfiq nee na yàlla dafay tëj buntu tawfiq ci yow képp koo xamante ni bii dangaa am jàngoro jooju mooy iñaan sunu borom subhanahu wa taala day tëj buntu tawfiq ci sa kaw wa amal xaasib wa amal maxsuud nag incha allahu dinañ ci ñëw yéen ci beneen émission wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu